Je fais bye bye MC yes ya karu jam ni ñun shabawul fay da gam ni ne kep ku yek serign bi ñu yek la ku ko yekut duñ la yek chef du barama na dar wax sa yegi ko na mi yegi ko na sa yega ko na mi yega ko na bo ñu yegi ñu yek la bo ñu yegutit ñun dañu la lay mam bay bi orlo se ñun ta jaral nañu xare ñobay ño lank senegal def len dank bidu bobu ngeen tek bat koku bindef diko sank dafa teggi tank tek tank fi bayam tegon tank kon do dog se dal lu muk ay mbokam ñukoy sank dudul tegal taxusi non do utsi dudul jama taxusi non do utsi dudul dina taxusi non do utsi dudul tariqa taxusi non do utsi sa gouvernement way fomo tout la baram askan bi la falon dem ba tay bu len ciapé ay domi ram problème ay ak sonko ba légui dëkk mu ta am lu ci jaga yaay jaga waro nangu li gram sul gas gas ko tare xey waxtu jonne dëkk bi feñ bay bay mc yewil askan mi na senegal sonnanen tajal yaax fu ci dëkk bi senegal xam ko tok ci nen lu jëm sét ci yel don nga tax ñu talibé yi gërem nen ndax sa bay fu senegal jax la ñu dem ci mom mu dindi len mo do ñu jël pal bi tudde ko ko bay la solution problème ay ak sonko bay bay mc you are the solution Ibrahima Nias bay jerejeufé bay Alhaji Babacar Touré jerejeufé Cheikh Ahmed Gueye mom mi nga xamantene ni mo ñu nandal kasu leer yi be ñu xamé Cheikh Abubakar Ibrahima Nias jerejeufé bay bay MC Nias yaakaaru jambi gaay na bay moy solution way solution bu régler Sénégal ak gambe atay ko ko moy bay MC Nias bay dafa waxone bo mara tan ukhra taraw na jabal bin fayde sel khat imam bin jabal benen yoon bobu moy yaakaaru jambi di bay bay MC Nias jerejeufé bay bay MC tundal ñu